bismillahi rahmaani rahim. bokk yi tey mooy suñu ñaareelu jotaay nu war a toore ci sahida xaaniqul wara ti saa'imin fi ramadana bi ridaahul qaa'imin. sëriñ bi Cheikhul Xadim wax ni sahida seere na kan moo seere xaaliqul wara yàlla mi aji bind fi ñan la seere jën ci ñoom di saa'imin ñeel way woor ya fi ramadan ci weeru koor lan leen seereel biri day ci laq ngërëmam alqaa'imin ñale way taxaw guddi ya di ko dundal ci ay naafila. nee na saa borom day subhaanahu wa taala dimbali ñi nga xam ne dañoo fonk weeru koor di sàmm di ko woor waaye tamit di taxaw guddi ya ngir sàkku tuyaabay suñu borom subhaanahu wa taala ñoom de suñu borom dig leen de ñam ngërëmam ci kon ngërëmam yàlla yumbut. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam day waxoon na ne man qaama ramadana imanan waqtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbi. képp koo xam ne weeru koor da nga cee taxaw dundal guddi ca sa kéemtalaay kattan te ngëm yàlla rek a ko lal ak sàkku tuyaaba sa borom jéggal la mboolem say bakkaar. nee na nag ñi nga xam ni dañuy woor weeru koor boole ko yi di taxaw guddi ngir sàkku ngërëmal yàlla sa borom dig na leen di dana leen jox ngërëmam. xibaatuhum seeni may ma ngi li may ya de gaa yooyu de ñoom gaa yooyu waa fira aji lëw la aji gudd la tërëy indal ilahi fa buur ba. ñoom seeni may yu rëy la fa yàlla. xam nga kii sax indallahi la bind waaye nag indal ilahi la war na bind. lii ak yàq la ci képp koo xam ni maanaam bii ma dugal nii téere bii ma yor nii moom indallahi la def te kon wayi day dënk ci wàllu arut. xibaatuhum ngay wax indal ilahi waafira kon bii ak yàq da ca am moo tax waaye bàyyi ko xel noonu mu ne xibaatuhum seeni may waafira aji lëw la te gudd indal ilahi fa buur ba. naaloo am nañu de almuna mbébét ya fii darajatil axira ci darajal ëllëgee yomal xiyaam daraj bi bis pénc ci suñ borom jox nañ ci rëy ci waaye may yu rëy te boo ëllëgee yomal xiyaam ci lay raw daraja ji kaw jënd mbérëb ci lay wal axira akbaru darajatin wa akbaru tafdila yomal xiyaam wala daraja mag yi nekk kon su boobaa daraja yooyu suñ borom leen ko jox. su boobam lu tekkee ni rob tàggatees na wala delloos na azabu naar yi mooy mbukulum sawara delloo na wàllu kay moom la de li xayri mu jëm ci ñoom ñu bokkut ak ñi may wax. nee na ñi nga xam ne dañoo sàmm koor di ko dundal suñu borom jox leen ay xéwal ñu dulu ñoom suñu borom daq leen jël mbukulum sawara jëme ca ñoom moo tax ma rul la delloos azabu naar yi mbukulum sawara li xayri mu jëme ko ci ñeneen ñu bokkut ak ñu fokk weeru koor kon de weeru koor jar na fonk. bi xayri dirhamin ci lu dul dërëm wala dinaar du caageenu benn dinaar. ñii daal amul njariñ yàlla amul njariñ weeru koor duñu itam dundal guddi ya duñu woor bëccëg ya duñ ca dépassé seen alal ñu duñu am dara lu dul mbugalum sawara képp lañ leen cee faye yal na yàlla musal ci loole. ndax saa borom daf leen a jëriñ lu darul dara ñu ngi jégalu. rafaawum yëkkati na leen kawe nañu rafiu yàlla mi aji yëkkati ca biir bi ramadana ci weeru koor. ñoom gaa yi fonk weeru koor daal suñu borom yëkkati na leen ci weeru koor. nafaawum jëriñ na leen annafiu yàlla mi aji jëriñ ca bis salawaati ci julli ya. xam weeru koor nag ñaar la séddaliko bëccëg yi da ngay woor bu dee guddi yi da nga koy jullee ka naafila. mu ne suñu borom day yëkkati seeni mbir way woor yooyu yi nga xam ni ci bëccëg weeru koor. guddi gi itam nga xam ne dañuy taxaw di naafila suñu borom dafa ci ay njariñ te suñu borom subhanahu wa taala moom dong nga mën a jariñ. madda tàllal na lahum ñeel leen albaaqi yàlla may aji des mun na nufuusi mbibati bakkan ya la seen bakkan bëggoon suñu borom jox na leen ko subhaanahu wa taala. suñu borom lañu bëggoon ñi nga xam ne ko woor ba ngoon jot nga sonn lool bëgg a naan lu sedd bëgg a lekk suñu borom daganal ko ci yow ci bëccëg su ëllëgee yomal xiyaam la ñu bëgg foofee de
mooy dugg àjjana ki xéewul suñu borom jox leen ko foofa. albaaxi mooy yàlla mi aji des nga xam ne zul aradina mooy borom suuf yi as-sab'i yi juróom-ñaar wat tibaaxi ak déele yi déele mooy asamaan yàlla mi nga xam ne moom asamaaw yi juróom-ñaari asamaaw waaye itam moom juróom-ñaari suuf bu ëllëgee dana leen defal la seen bëggoon di ko mbëbët te fekk na itam ci àdduna la tàmbalee pay ga mu jëm àllaaxira manes naa yem foofu incha allah soo liggéey ñu jàll ci mindu ñetteel bi jëru ko paru xët rek way ni ruudu ila lislaam mastatatu ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh